gis nga jàng bu sori day guddal jël rek jàng gu sori man pour man jàng dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom ñoo xam te dañoo riche am xaalis xam nga man tey mën naa jël exemple ci man rek nga xam ne yàlla may na ma sutural ma ba ma ñëw ba fii ba ñuy dem ba génn ci xam nga am fi sama jaba am fi samay doom ñu juddoo fi manqué wu ñu lekk manqué wu ñu naan manqué wu ñu dara ñoo moom jàng mun nañ dem jàngi def lépp lu ñu bëgg mais ñun nga xam ne suñu classe gi nga xam ne amuñu woon lu ñu lekk amuñu woon lu ñu naan ñëw fi di ko jaayante yaakaar ni boo ci sama yaay mu nekk Sénégal boo ci samay frère yëpp wala ni yow yaa war a liggéey joxe dépense kooku dafa bokk gannaaw da ngay jéem a jàng kooku jàng at yi ngay dem di def école xoolal sa famille ñi ngi bëgg a dee yow sa bopp sax yaa ngi tardé donc moo tax ma la jàng dafa am ñu ko moom mooy borom alal yi ñoo ko moom parce que booy jàng dafa war fekk nga am tous les moyens yow lépp yaa ngi lekk ba suuf yaa ngi naan ba mandi yaa ngi am sa oto ñu ngi lay yóbbu maanaam tu es dans de très bonnes conditions parce que xel mooy jàng esprit donc loolu dafa war a calme mais imagine toi koo xam te ne mi ngi jéem a wut lu mu lekk kooku daa moom jàng moo tax ma la yéen a jàng yu gudd yi day guddal jël ñun de suñu jàng mooy ñun suñu diplôme gars yi bu la neexee ñoo am seen diplôme de waaye yàlla daa mën a séddale waaw c'est pas parce que da nga jàng rek yaakaar ne di nga tekki di bëri na ñoo xamante ni et puis gis nga école dañ leen a yàgg nax ci loolu dañ lay gëmloo comme quoi que affaire da nga am éducation da ngay solo ay costume toog ci ay bureau yàgg nañ ndax loolu loo andi ñu wecc la loolu mooy problème bi ñun amuñu ay BFM amuñu dara man certificat d'études primaire élémentaire kese laa am waaye da ngay xam ne jàng moom booy liir mala la ki ëpp xam-xam mooy kuy jàng te du bàyyi donc booy jàng rek di nga mën nga lii mën nga bind jeex na mën nga wut xaalis libanais yaa ngi noonu di leen ko jàngal libanais ñëw ci ñi gën a tekki ci biir Sénégal ci lañ bokk te pourtant dañ leen xajal rek bokkuñu foofu mais gis dañoo nand loolu troisième la ñuy bàyyi wala seconde ñi première terminale sa boo eggee ñu xam ne vraiment yow sa jàmmaag mooy seen université ñoom wala di seen doctorat mais tax loolu ci gis ñu ngi ciy tekki moo tax bu leen naajal seen bopp bu leen guddal jël gi dem leen ngeen xoolal boo leen mënee bu fekkee yéen seen situation parce que loo gis situation la am na ñoo xam ne tey nii mën nañ jàng seen baay yor nañ xaalis ñi ñu ngi ci gouvernement bi ñii c'est des millionnaires ñii c'est des milliardaires comprendre ñii am nañu bras long wala ni bu ñu demee jàng amay diplôme bu ñëwee dafa am fu ñu leen di dugal ñun bokkuñu ñun ay doomu baadoola lañ ñun dañuy dem directement ci terrain bi directement xaalis la ñuy def dañoo faale ay jàng ak diplôme man la so man ñun suñu BFM mooy terrain waaw fondation bi boo xasee ba tabax am nga sa doctorat waaye kër a dof kër a feebar ñu naan ñuy wax loo mënti jàng ak alal boo mën ci am di nga ñëw ci géew gi de kër ga di nga ko tabax wala kër mooy lépp mooy fee moo tax moom moo laa leen koy jàngal ñoom duñ leen ko wax mooy destination finale foo mënti ne di nga samp kër picc balaa nen sax naa dina tàgg booy dee sax dañ lay dugal ci kër dañuy gas bàmmeel ba mu xool dugal la ci xanaa loolu du kër àjjana boo fa jëmee fan nga jëm yàlla du la xottil kër ci kër àjjana yi mi ngi noonu comme li ko jabar Firawna waxee rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najini min Firawna wa amali kon bul guddal jël voilà jaayante ko